Hey woman, woman. Hey woman, woman. Hey woman, woman. Hey woman, yeah. Senegal woman. Hey woman, woman. Asalaamaaleykum waa Team Sportcast 221 ñëwaat nañ donc ñu amee invité yu bees xam naa dañuy commencé ci CJ rek CJ na nga lay nuyu. waaw maa ngi ziar di Tres maa ngi si jàmm bu baax di leen ziar di dalal ñi ma fekk tos ak yaade na bàyyi am taw feex ñoo ngi leen di fay bu waaw baax. ñu ngi fay bu baax a baax. donc Grand Dos mi ngi noonu moom it tey lay soog a ñëw voilà dafay remplacer suñu éléments yi Grand Dos ñoo ngi lay nuyu. waaye maa ngi leen di fay sama gaay yi Sportcast ak sawaay bi ci kaw si 15 waay bi ak sama waa ji ci digg bi maa ngi koy siyaar bu baax man moom dama leen di suivre moom yaaw man moom dama leen di suivre moom wax dëgg yàlla dama leen di suivre lu bari mais xam naa nit li may dugg bariwul quoi mais nag li ma leen di suivre moom sincèrement nekk ci suuf di commentaire wala di kii ci di déglu di teewlu moo ëpp quoi mais dama leen di suivre bu baax a baax a baax a baax waaw. waaw xam naa tey la ko yàlla dogaloon nag nga mën a yegg ci panel bi daal di yaatal sa xam-xam ak ñoom partager say gis-gis ci football bi et tout donc bu ñu paree ni ñëw ci yàdd ñoo ngi lay siyaar bon di la bàyyi nga waaw nuyoo. maa ngi doolee ziar yal na yàlla nangu ziar yi waaw man nag c'est la première fois moo tombé si live bi. mooy comme ni ma la ko waxee damay dugg fekk ngeen di wax Real ba ak Pathé Cissé donc du coup ma dugg c'est la première fois je pense que après dinaa dugg ma abonné pour la prochaine suite incha allah. incha allah bon bu ko defee ñu commencé ci match Barcelone bi rek contre kii di Celta Vigo match bi 4-2 la jeexee donc xam naa Grand Dos yow catalan nga bu fekkee mën nga ñëw ci match bi rek incha allah nga def ci sa analyse globale ñoo gisee match bi. Grand Dos bu fekkee yaa ñuy dégg sa micro. waaw kas maa ngi dégg bu baax maa ngi lay siyaaraat bu baax di siyaaraat bi ay yëpp di wax ni fi nga tàmbalee baax na di wax ni maanaam Barcelone instant bi démb gagné na démb football na ak Celta Vigo gagné ko 4-2 mais ba léegi Barcelone dafa am lu des lu bari loo xam te ni maanaam équipe bu mag comme biñ naan comme équipe boo xam ne équipe bu mag la maanaam dafa des lu bari ci moom muy côté défense di côté attaque ci premier bi fi may njëkk a ñëw ci lacune bu njëkk bi mooy côté défense Barcelone ren ak lu metti bi Íñigo Martínez déclaré départ am ni day dem Barcelone lu mu xat waroon na fi jënd benn défenseur de haut niveau ginnaaw yow yaa ngi am benn effectif boo xam ne daaw yaa ngi ko gérer te yaa ngi doon soog a départ en tant que entraîneur muy Flick yaa ngi départ en tant que entraîneur ren nga jël nga maanaam nga am ay trophée yoo xam ni fooguñu woon ni di nga ko am fooguñu woon di nga ko am sa première année yow lu gën a jafe nga am da ngay ñëw sa première année nga dem demi-finale Ligue des Champions jël championnat jël coupe du roi jël Supercopa liñ tegoon Espagne yëpp nga gagné ko mais du caaga ni tamit maanaam da nga war a xool say lacune parce que daaw indi nga fi daaw loo xamante ni. bi mu ñëwee dafa jaaxal ñu bari mooy pièce hors jeu bi nga indi woon daaw maanaam gagné nga ci Real Madrid ak équipe yu bari léegi équipe boobu boo ko toggee ba qualifié demi-finale Ligue des Champions waaw maa ngi ñëw qualifié demi-finale Ligue des Champions ñàkk ko ci ay détails yoo xam ni maanaam
leer na ma ni tey équipe boobu bu expérimenté woon wala mu am tey benn ligne défensive boo xam ni maanaam bu baax lay doon defe naa kon Barcelone Paris ngay wax Paris Saint-Germain wala Barcelone jël na Ligue des Champions wala dara quoi comprendre nga wax bi léegi yow yaa ngi am loolu année bi ci topp nga gagné dara li nga njëkk a def mooy da ngaa jënd gardien 25 millions d'euros jënd benn joueur 2 millions d'euros jëndoo défenseur te défenseur ci say plan la bokkoon défenseur ci say plan la bokkoon quoi da nga ko waroon a am. rawatina profil bi nga ñàkk sax ku mel ni Inigo Martínez moo doon leader bi. waaw Inigo Martínez un leader technique xam nga def départ dem jëndoo défenseur jëndoo dara ba pare li ma gën a naqari kas mooy maanaam dañ la wax ni yow tey sa pièce hors jeu bii ngay football yow doxatul te xam nga ne doxatul nga insister di ko footballé te yow xam nga ni yow pièce bii ngay footballé doxatul te ñi nga nekkal xam nañ ni ay dajong ak cadre yi nekk ci équipe bi ñëpp xam nañ ni pièce bi doxatul ngay insister di ko footballé léegi maanaam tey au fur et à mesure wala looy gën di dem rek da ngay gën a ñàkk ay joueurs loolay indi ay carton ay fait de jeu ay blessure ay parce que pièce hors jeu bi moo doxatul léegi soit da ngay changer système de jeu wala nga wut effectif boo xam te ne ay effectif boo xam ne maanaam moo lay mën a gérer moo lay mën a gérer sa système de jeu ak sa plan de jeu parce que tey nit boo ñëwee yor plan de jeu ne lii laa bëgg a footballé il fallait nga am ay profil yi nga xam ne ñoo lay gérer li nga bëgg te depuis daaw yaa ngi football loo xam ne am na ay lokin parce que Barcelone maanaam équipe la boo xamante ni daaw da doon encaissé da doon jël ay match yoo xam ne 3 bi 4 bi mais attaque bi da doon joxe lu mu encaissé woon rek mënoon na ko dugal lu mu encaissé rek mën na ko dugal booy seet daaw suñu aller contre Benfica retour bi yooyu yëpp ak bu Dortmund yëpp maanaam ku ci ne di nga encaissé mais da ngay maanaam di nga encaissé mais di nga dugal mais ren nag loolu moo fi nekkul. waaw man damay suivre Barcelone mais loolu ren moo fi nekkul ba pare sa machine bi nga yoroon daaw dañoo épuisé te Barcelone dafa yor ay joueurs yoo xam ci tey maanaam duñ leen noppal muy sélection di coupe du roi di liga di champions di supercopa di lépp ay benn effectif la yor boo xam ne li ci ëpp ci ay joueurs am gars yi duñ leen noppal dañ leen di convoqué sélection dañuy fubal coupe du roi des compétitions yëpp daal. waaw seetlu li ma la wax bu baax parce que maanaam ñi mu yor ñëpp 11 bi mu yor yëpp di ko commencé ci Lewandowski ba wàcc ci suuf ñëpp la ñuy convoqué équipe nationale. léegi loolu boo ko bëggee léegi il fallait nga am benn effectif boo xam ni bul wut effectif de quantité il fallait nga am benn effectif de qualité boo xam maanaam da ngay am doublure de 2 wala doublure de 3 loolay mën pour en cas say boo amee li espagnol naan baaxa boo amee ñoo xam ne dañoo gaañu wala ay sanction parce que football da nga koy natt ci lépp day am fait de jeu day am sanction day am lépp léegi nag boo bëggee gérer sa effectif il fallait nga am effectif de qualité bul wut quantité parce que quantité benn 15 jours wala benn 16 jours lay mais boo amee effectif de qualité nga xam ne maanaam ku dugg mën naa remplacer sa morom wala ku dugg mën naa def li sa morom daa def bu ko deful à 100% wala ñoo am ay similitude mais Barça fi mu ne nii démb seetlu nga match bu baax démb 85e minute la Hansi Flick def changement 85e minute la def double changement 88e minute mu def beneen double changement ci équipe bu toll ne Barcelone pourtant carton jaune de Jong bi mënoon naa ñàkk bi mu fubalee 70 minutes wala 75 minutes boobu mënoon na ko génne mais maanaam lii lépp maanaam ñàkk effectif la parce que maanaam démb moo ngi jiital 2 buts mais ñemewut jël benn risque pour génne benn joueur pour remplacer parce que xam na ni buy def changement rek match bi équilibré moo tax mu bàyyi ba mu am 85e minute mu soog ko changé mais heureusement Barcelone démb géré na match bi deuxième mi-temps forcé wul comme ni mu daan def géré na ko ba génn ci mais nag équipe bii ma gis moom sincèrement parler du équipe boo xam ne tey man am naa yaakaar comme dina sori ay Ligue des champions wala affaire yooyu quoi bu dee championnat nag mën na taqale
mais ay Ligue des champions moom yaakaar boobu wax sincèrement pas ak défense bii nga amee ni ak suñu Chesney bi nga xam ne temps yi moom lu dugg loolu la quoi ma kii dos maa ngi jégalu de mais doguma la sax de waaye man benn instant moom d'accord ma ci li nga mujjee wax quoi ci wàllu effectif bi ndax saa yi sooy xool peut-être su ndax yow bu dee qualité ngay wax peut-être qualité défensive peut-être foofu moo xaw a manqué mais sooy xool bon Rafinha moo blessé mais sooy xool seen banc bi surtout démb xoolal seen banc ay Casado ñoo nekk ci banc bi ay Ferran Torres gars yi du ma ne world class du ma ne grand joueur la mais tene na quoi maanaam par yenn saa yi moo leen ciy génn de ay yoon génn leen ci ay Bernal ay kii di Christensen Koundé tamit mi woon ci banc bi même si que moom partant la sax donc pour man est-ce que effectif bi la kay ndax sànq wax nga lu am solo pour man bul ne man maa ndi time moom may soog a tàmbali sànq wax nga lu am solo ci wàllum kii bi quoi stratégie de jeu bu Hansi Flick c'est que moom nag da kaa yàgg a utiliser quoi moom depuis temps Bayern mais pour man est-ce que problème effectif la est-ce que nekkul maanaam ligne bi quoi kon li nga wax sànq Inigo Martinez jógee na fa te yaakaaruma sax moom mooy vrai problème bi ndax même daaw tamit amoon nañ problème dañuy encaisser lu bëri mais genre yow da ngaa war a construire ce style de jeu par rapport ak joueurs yi nga am te ligne défensive bi ñu am moom foo nga wàcce sa défenseur yi benn 5 ba 10 mètres kay pour nga mën a encaisser des moyens quoi mais Hansi Flick loolu mooy philosophie quoi maanaam yow na nga dugal plus bii que sa adversaire n'importe que ñaata bii ngay dugal lañ lay dugal ngay encaisser mais yow na nga dugal plus bii que sa adversaire pour man loolu noonu laa ko gisee quoi loolu mooy problème Barça bi. bon am na solo donc je pense que ni depuis le début de saison jusqu'à match bi nga xam ne moom la Barça joué contre Elche déggal waay kii di Celta Vigo match Badi. bi Vigo pardon donc je pense que ni Grandos def na analyse globale mais comme que temps bi mooy ñu mën a gën a yaatal xam naa dañuy mujjee jàll ci non mën naa ko tontu vite fait. waaw après boo paree mën ngaa jàll ci Real Madrid parce que li ma jaaxal mooy quand il me dit que Barcelone di défense au attaque changer défense ak changer attaque bi y a pas de problème là-bas parce que Rafinha rek moo paan parce que moom bu ñëwaatee attaque bi il est entier. beneen bi mooy le problème de Barça au niveau de sa défense gaawuñu te li ñuy jël ci terrain bi dafa bari parce que soo xoolee daaw bi ñuy toll fii ci saison bi Barcelone encaissé wul comme ni mu encaissé ren parce que ren laa fii ñu toll nii tous les matchs boo ko jëlee Ligue des Champions tout je pense que Barça mu ngi ci 26 ou 25 bi encaissé donc bii yëpp yi Barça jël yëpp à part coup de pied arrêté c'est des mauvaises lignes parce que ki fa nekkoon daaw doon diriger ligne bi parce que daaw bi ñuy toll fii ci saison bi ils étaient presque à 300 et quelques pièges dorsaux ren amuñu ko et souvent nag entraîneurs yi dañuy juum ci benn côté mooy dañuy ñëw ci benn club bu bees changer tournal bu bees mu marché première année non deuxième année tu peux pas faire la même chose parce que gars yi dañu lay préparer Barça dañ leen préparer bu baax a baax parce que bii Barça encaissé yëpp même action attaquant yi même action attaquant yi ci ligne médiane bi nañuy génnee bu ñuy génne défenseurs yi mënatuñ leen a dab parce que seen ñaari défenseurs yi gaawuñu Jules Koundé li ci ëpp moo Balde ñoom ñoo yàq pièce de hors-jeu bi surtout Balde man kay li ci ëpp loolu ñoom ñaar laa wax positionnement li ci ëpp ñoom ñaar ñoom la parce que lii de Martinez bi mu fay nekk daaw da leen doon pousse ba pare defaru mais là Araujo du leen pousse du defaru ok on va aller sur Real Madrid mes amis de Tokar parce que quand il me dit que effectif
te Barcelone ëpp effectif Real Madrid je comprends plus. est-ce que moo Parce que- ëpp effectif Real Madrid. waaw yow sa waay nag Barcelone effectif bu tuuti dina ñamal 5 minutes Real ñamalul kenn. waaw mais loolu mooy problème mais yow nga am ay. kon kay du Rodrigo, effectif. amay kon kay du amay effectif. Endrick ci baa bi. jàmbaar est-ce que moo. yow li nga xam si football mooy effectif buy tourner tant que yaa ngi tourner yaa ngi tudd effectif boo tourner wul rek mënatoo tudd effectif. mais loolu soit coach bi la. mais waaw mais moo yow taxit am nga moo taxit effectif dina am nga effectif pour nga tourner sa équipe. jàmbaar latéral gauche latéral droite am naa fa ay doublure. axe ci digg bi aussi. axe doo ma ne am nga fay axe ban doublure sama doublure yëpp dañoo paan. Rudiger moo quand je kii dis rek paan yenn saa yi nii. xaaral Rudiger dafa blessé. Militao mais am moom nga mu tollu xaaral mu ngi góorgóorlu parce que fi mu jógee nag ay ligaments croisés 2 fois. Oui. c'est difficile. donc pour man du doublure 100%. même mu Alaba ngi aussi. géré nag. Alaba du 100%. Rudiger du 100%. Militao du 100%. am nga ñett yu dul 100%. Raúl Asensio nga am. ak kële te moom it il seen sara blessé moom it si blessé la dëkk moom it. boo jógee milieu terrain récupérateur mais benn Tchouaméni kese nañu am ah. bon à l'occurrence. Camavinga da nga ko fay teg Valverde da nga ko fay teg mais c'est pas leur vrai poste. comme ni nga xam ne Barcelone tey jii ni mu amee un Pedri am De Jong mais Real amul loolu. et Barcelone li tax mu gën a feeñ jeu parce que ils jouent collectivement tu vois pas vraiment leur faille. Real joue quoi individuellement. Yad question da nga maa bëgg a wax ne Real Madrid maanaam jeu wuñu quoi collectivité des na. ok ça va yow da ngaa suivre football dëggantaan. maa ngi seetaan football de. mais ok yow tey jii si je te pose une question ma ne la tey bu ma la posé question ne la ndax Barça am na système de jeu dig ma ne waaw. waaw ci laay même Real tamit am na. waaye yow boo ma génnee le système de jeu Real ma fay la. amul tous. xam nga lan moo tax ma laaj la question boobu dañoo indi. non Real amul système de jeu de. parce que tu peux pas me dire si attends Barcelone quand il va jouer avec une petite équipe il va faire 4-3-3 ok bu jouer ak équipe bu mag il fait 4-3-3 oui ou non. 4-2-3-1. waaw équipe bu mag ak équipe bu ndaw même système bi lay footballé et Real quand il joue ak équipe bu mag mu def lan 4-4-2 et ngeen ne ma am na système. non man maa ngi doon ñëw ci li ma la ci question bi ma laaj xam nga lu tax ma laaj la loolu dañoo indi coach boo xam ni li muy doxalee wuute naag di Ancelotti di doxee n'est-ce pas dañoo indi coach boo xam ne tacticien la coach boo xam ne dafay teg bal football moderne lay fournir. boo buggee dégg ji nga paa bi ña bàyyi mu dem ak gune bi toog a yem même système. paa bi fi mag bu dajee équipe non paa bi bu dajee waa na équipe bu mag 4-4-2 lay def. mais si non. Yàdd noonu. wax loolu waay. ok Ancelotti bi mu yor Real saa bu dajee Barcelone 4-4-2 lay def. waaw dafa mel ni daa am looy jaawale de looy maanaam dafa mel ni da ngay jaawale système ak classement quoi xam naa. mais ban système de jeu la Real am. système bi ñuy joué moom ute naa trop ak système Ancelotti waaye li olof naan mburu faf ka fëriñ la rek. si benn pour bi nee ne. wax ci yàlla man pour man c'est la même chose. je vois pas de changement. am na différence. ok lan xam nga luy différence bi. di différence bi rek nga soxla ma indil la ko ma wax la ka. ñëw ci. c'est le pièce bi nga xam ne mooy Arda Güler ba fa dugg. à part ça y a pas de différence. waaw ma laaj la léegi depuis début saison bi yow noo gisee saison Tchouaméni avant muy blessé. noo ko gisee kan Tchouaméni. waaw. mais Tchouaméni en fait moom il faut pour que moom mu progresser vraiment parce que doo am tey jii. tontu woo ma de. waaw maa ngi ñëw si yow de. ah ok. dama ne la pour que moom il faut mu wàññi technique am parce que am na Arda léegi si kanamam xam nga doyong bu njëkk da doon football normal mais léegi dafa taxaw di wàcce mel ni ku si boole Casemiro tuuti di jamba Daxaar
parce que Pedri mooy defar tey mënoo am Arda muy defar Jude Bellingham di defar ba pare Tchouaméni di defar c'est risqué c'est trop risqué. après Yade boo paree Football- nga gën ma ci match bi aussi match bi contre Real. moom kay tontu sax sama question yi mais grawul. non dégguma sa bos bu Tchouaméni bi la dégg wala yow yaa ko joxe. non dañu nga ñëw ci match bi kay noo gisee match bi. mais match bi benn pièce kese fa manqué il faut trouver un attaquant à point un vrai neuf des cas de situation parce que tey jii boo xoolee def Real Madrid à chaque fois que muy jouer équipe défense bas il a du mal à marquer penalty lay mujjee. eh bien attaquant boo xam ne buy laaj mu ngi laaj ci ginnaaw 18 yi mais un attaquant point doit être point penalty. 13 waxal. non mais ko mu daaneel Yade ñëwal. tey jii bu sa joueur tes joueurs de couloir développe ñuy ñëw les doo xoolee Lewandowski foo koy fekk point de penalty mu xaar bal bi waaw. mais Mbappé mu ngi toujours ginnaaw 18 yi di ut coup franc 25 mètres on n'a pas besoin de ça. Lewandowski ñaati bal lay mbëkk mu dugg wala mu dem ci kaw bari na tuuti. Real mbëkk boo gis ne mbëkk kap corner la ci y a pas de corner y a pas mbëkk. Mbappé moom newul façon joueur boobu mënoo xaar même léegi Mbappé du façon joueur boobu Vinicius Junior du façon joueur boobu Arda du façon joueur boobu Brahim Diaz kon kay mu ngi bugg a bari de. mais pourtant am ngeen ko de. am ngeen façon joueur boobu de. Bellingham c'est un genre de 10. non mais waxuma Bellingham. mais il waxuma peut pas Bellingham être il peut pas être toujours présent en fait. mais yéen am ngeen seen façon joueur boobu ci seen effectif du loolu laa leen wax ci seen effectif yi am ngeen ko. Garcia lu mu. Gonzalo Garcia ban Garcia. mais ban Garcia. Gonzalo Garcia. Gonzalo Garcia. billaay boo envoyé courrier bañ a tontu la lu tax footballatul nga wax ma ka manit ndax loolu jaaxal na ma lool. mais man am na lu ma jaaxal de ci Xabi Alonso saison bi muy soo commencé da doon wax ne moom méritocratie lay dawal mais à chaque fois dañuy gis ne daal am na ay joueurs yoo xamante ne si ak lu mënti xew du leen génn ci terrain bi parce que bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax démb génne benn Mbappé moo gënoon a yenn maanaa ak génne Camavinga en quelque sorte. fuuf teg ci benn kii tamit non benn Bellingham exemple non foofu d'accord naa mu génne Camavinga mais bi nga génnee Camavinga tu me mets Endrick wala Garcia. pas Rodrigo. mais non Rodrigo c'est pas un attaquant point t'as besoin de quelqu'un pour marquer. non heure boobu kay Garcia kay moo fa sosoon kay. franchement xaw ma nag lu tax ba dugal mais yow li nga wax noonu très tamit benn exemple ci kii rek Bellingham bi mu jugee ci blessure épaule bi moom daa ñëw rek dugg teg ko ci depuis première minute nag day nekkul da ngaa meilleur minutage yooyu de loolu laa mënut a comprendre tamit genre xaw ma Perez moo am lu mu koy wax wala ndax bii nii du Xabi Alonso bu ñu xamee la Leverkusen de. après nag vestiaire bi beneen vestiaire la bi ay star kese fa nekk. il faut que mu indi caractère il faut que mu indi leneen ak leneen mais dafay mel ni côté boobu dafaa xaw a manqué quoi parce que dafa xaari non loolu quoi mën na leen jël di leen teg ci banc yi en tout cas c'est dommage parce que gestion bi moom xaw naa manqué quoi techniquement tactiquement peut-être ñoo ngi gis améliorement par rapport ak daaw mais après ni muy gérer joueurs yi moom franchement des fois da ngay gis ne am na ñoo xamante ni si ñoom lay gën a beral loxo quoi en quelque sorte te loolu gëm naa ni newul avantage au Real Madrid parce que match passé Champions League amoon na fi problème ak Vinicius nekk ci match mu ñëw génne ko yooyu bu continuer di ko def rek du baax quoi nekk foo di cash mi ngi noonu mais suñ jaalee ci loolu saa yi doo ñëw ci match suñ ñaari Sénégalais yi moom Pathé Ciss ak Noël Mendy suñ boy bi en fait man voilà mais libéraux boobu moom Sénégal la. Sénégal la. kala na katandem li no metti mono katek
yàdd yàdd man booy boobu booy bi keroog laa ko sa waay sa gerte gi dina jàlle sa bakken yi. match Rayo Vallecano contre équipe Pape Gueye bi mais Valencia. xam nga wax naa la ko léegi Valencia, nee naa la ji nga jaari booy cuune boobu. yooyu yëpp jaari cuune yooyu yëpp équipe bu ñu dajee équipe bu mag nga leen di gis. Eh non pourtant Mendy kan mooy moom cuune kan mooy jéego cuune lu bëri de. kan mooy cuune moo jaaxal. non waxin la genre waxin la rek waxuma ay tokaar xam nga cuune ak tokaar bokkul. booy boobu daa baax de nga naan dafa cuune déet boobu daa man kay li ma daa leer bañ a ne moom Sénégalais laa ne moo nu rey. booy nouvelle Mendy boobu daa baax de. lu nu Trop indi trop. indi. man ma gisee di dama ni kii français la. parce que léegi xam nga tey boo xoolee yi nga le système de Barça qu'on parlait tout à l'heure dañuy def benn débrief bu ndaw foofu vite fait Vinicius Junior avant muy essayer ñu koy escalier à 3 à 4 tojoon na fi léegi dañ koy escalier à 3 à 4 est-ce que toj na foofu la Barça tollu Barça bu yeboo mu reculer le défense am boobu sinon dina jël ba dos mais ba nañ yeboo ñëw dina mën naa dabi nag mais demal ci kan yeneen tokaare nga jëm Atlético Madrid. waaw mais ñëw ci suñu sénégalais yi avant parce que nouvelle Mendy sama classe gi waaye man kay teel naa wa tontu man kay d'accord naa si la mu def démb moom kay toj na man moom man démb laa doon seetaan yow. match bi naari ñoo ko doon commenté ba jekk saa dégg naar bi ni Mendy Sénégal yi ma ne noonu lii mënul nekk vite fait woon naa dugg Google daal di tapé turu Mendy gis ne booy bi Guédiawaye la juddoo donc sénégalais la. non kooku man damay seetaan rajo mais masuma bàyyi xel si moom mooy li la xam nga souvent comme li ma sànq am na cër yoo xam ne boo dajee équipe bu ñu dajee équipe bu mag ah xam nga tey boo dajee équipe bu mag en fait pour nga si ngay gis yenn joueurs yi seeni qualité Marius ñëwal na ci Mendy vite fait ah. ñëwal na ci Mendy vite fait. waaw ci booy waaw moom pourtant il parle wolof démb rek am na benn booy bu koy questionné naan ko ñaataan nga mu naan ko 20 ans la am. donc Guédiawaye la juddoo. voilà Booy bu ndaw la kay. il parle wolof 2004 la judd defe naa de. 2004 imagine-toi. voilà 2004 la judd. non mais nag kas. rajo 4 ans yëpp day sonal Real Madrid à domicile de pour Real dóor ko à domicile yombul de. toujours. te daaw tableau bi daaw rajo soriwu ci de est-ce que nekkuloon 9e xaw ma 8e. donc sixième. non yow jàmbaar rayo day fubal guddi juma de ah. rayo wara ko ni day fubal guddi juma de waaw moom laay wax de gis nga rajo gis nga 2 ans 3 ans yi. kon kay jëlul loolu non fi nga wax 9 ans yooyu mënu ko jël 9e non parce que mu ngi fubal guddi juma. non xam nga damay à peu près rek bañ a juum quoi. ah ok. damay à peu près dama juum mais daaw sorul woon ci tableau bi. rayo daaw. waaw daaw sorul woon ci tableau bi. rayo daaw est-ce que jëlul 7e. waaw moom Villarreal waaw moom Villarreal non pas Villarreal que le Betis moo Betis. ñoo dem guddi juma ci espagnol yi. est-ce que toppul woon ci ginnaaw Real Sociedad. xaaral continuer ma xoolal la. voilà léegi septième. voilà gis nga daaw depuis am na 2 ans 3 ans 4 ans yëpp da koy maanaam day tenir Real Madrid en échec à domicile. ba pare gis nga équipe bu rajo bii ngay gis nii dafa bari ay sud-américain te sud-américain yi dañoo dëgër. 8e la jël daaw 8e. voilà waaw daaw tableau bi loolu laa gisoon. sud-américain yi ngay gis nii dañoo dëgër ba pare consigne lañuy demee ba pare dañoo bëgg. sud-africain yi ak sud-américain yi ak africain yi maanaam dañuy demee consigne ba pare ñoom seen booy seet dañoo bëri ay jour comme seen milieu terrain yi ak seen défenseur dañoo bëri ay jour ay jour de taille ay jour yu am gabarit booy seet ici moom rek moo ci ndaam mais booy seet même seen attaquant bi sax de Frutos ñoo ngi koy sélectionné en équipe nationale mooy booy seen booy excentré bi booy de Frutos boobu depuis des années ngi nii maanaam lu mat 4 ans wala 3 ans maanaam même espagnol yi sax dañuy ñëw foofu rajo di fa jënd ay joueurs daaw rek seen latéral droit bi Ratio mooy André seen arrière droit boobu Barcelone nee na da koo bëgg xaw ma nag fu mu ci mujjee ba léegi ay joueurs yu baax la am ay joueurs yu baax la ba am ba pare dañuy produire le beau jeu
dañuy produire la boo jël dañoo jàpp ni tey ñoom ñu bari dañoo jàpp ni rajo benn équipe la boo xam ne nii maanaam da ngay ñëw rek jaar ci kawam booy seetlu Barcelone moom la njëkk a am dañoo niil 1-1 biir rajo comprendre nga bi Real Madrid ñëw mu tenir ko en échec te jour ay équipe la boo xamante ni dañuy demee ay consignes ba pare dañoo mën ballon pied. dañoo mën ba ballon pare pied seen terrain bi daa tuuti. waaw loolu la parce que équipe bu mag tamit boo bañee mu ray la tamit sa waay da nga koy indil kii bi rek pour bi gën a xat te Mbappé ak Vinicius ñaari flèche yooyu ay jour espace lañ bu yaatoo rek dañ lay rey te ñoom bëgguñu ay booy seetlu Mbappé ak Vinicius bëgguñu buuxante moom bu seeree rek dañuy énervé wu surtout Vinicius dañuy énervé wu wala ñu bàyyi bu xatee mais bu amee espace moom dañ lay bul sonn bu amee espace moom bul sonn doo leen téye dañuy def match comprendre gox bi mais bu dee Mbappé wala Vinicius bu affaire bi seeree rek bu amul espace rek maanaam mooy loolu quoi pour ñu dox du yomb parce que ay joueurs espace lañ comprendre gox bi léegi ma ñëw ci Xabi Alonso moo ngi defar depuis mondial club bi moo ngi defar jël na équipe bi jënd ay joueurs jënd Carreras Mastantuono din Huijsen xam nga mooy jënd mais wax dëgg yàlla daa mel ni ba léegi trouvé wul équipe am quoi 11 am ba léegi gisagu ko quoi mooy jéem a produire jeu rek mais ba léegi 11 am man gisaguma 11 am quoi daa mel ni gisagul 11 am mais nag moo ngi amélioré quoi amélioré par rapport ak jeu wu daaw Real Madrid parce que yaa ngi koy wax sànq kase sax ci Tchouaméni parce que Tchouaméni ak daaw ak Valverde poste bu dul attaquant daal lañ football ñoom ñaar moom Valverde attaquant lañ football parce que daaw Real Madrid dafa bari woon ay blessures trop léegi ñoo nekkoon éléments yi nga xam ne ñoo doon dépanner yenn postes yi muy Tchouaméni di Valverde mais année bii moom wax dëgg yàlla Xabi Alonso yor na effectif am na effectif bu doy am na ay blessures mais renforcé na défense am jënd na ay Mastantuono xam nga mooy produire jeu mais ba léegi nag wax dëgg yàlla man gisaguma 11 am quoi 11 am xaw ma nag daa am na profil yi mais li muy mélangé daal daa mel ni mayonnaise bi moo jàppagul quoi mais nag mooy produire jeu mooy jéem a produire jeu par rapport ak daaw. xanaa ne def loolu la gànjooli. ndax bu doon bu ginaar moom mu jàppa. non jàppagul mayonnaise bee jàppul mais mooy kon nag moo ngi jéem a produire na uti ne nab ginaar. mais man sonn naa de. mais nañ ko may temps rek mu parce que am na sa waay yow mii di may temps yow ñaari point laa la rawe nga ma ñaan temps xanaa dag ma bëgg a rombaat. non ma ni nañ ko may temps laa xam nga nit tey boo ko joxee club di ko jox ko am confiance ci moom comprendre jëndal ko ay jour léegi da nga koy may ay temps mais doo ko forcer rek ne ko da ngay am résultat par force wala nga koy léegi yow mi supporter Barça ma posé la benn question. waaw. Hansi Flick mi nga wax léegi. bi Lewandowski bu toogee si banc bi. mu am jafe-jafe yu dugal. day génne Ferran Torres dugal Lewandowski wala dañ ñay boole ñoom ñaar. mu bëgg a dugal. waaw. yow mi seetaan Barça kay war ngaa xam lu moo def. waaw da ngay déglu léegi. ci kaw mu am Lamine Yamal Rafinha ci kaw côté bële n'est-ce pas. waaw. teg Ferran Torres comme attaquant de pointe. waaw. bëgg a gagné wala bëgg a dugal. waaye yow dem na 75e minute ña ma nekk 1-0. waaw léegi daa war a génne attaquant dugal attaquant. ok waaw léegi Real lu tax du génne attaquant dugal ab attaquant ba pare bëgg a dugal. comme nga ne ma mayonnaise bi jàppagul. li ci temps bee bari nag. sa waay ça fait 3 mois yoo xam ne nii. 3 mois yow ci 3 mois. 3 mois lépp da nga bëgg lépp muy dox ci 3 mois. non xaaral rek jàmbar nu waxtaan tuuti. ça fait presque 3 mois. Endrick mais yow yaa ngi doon seetaan mais yow yaa ngi doon seetaan kii Xabi Alonso bi mu yor Leverkusen. bu baax. voilà jeex na léegi nag maanaam équipe doo ko defar ci 3 mois. Xabi Alonso bi moo yor Leverkusen
si je me trompe pas amoon na benn attaquant bu ñuul boo xam ne nii lu jóg mu mbëkk ka. Boniface. merci beaucoup. waaw te kooku souvent at Bayer Leverkusen souvent ay matcham yi mu match nil wala mu gagné ka c'était après 85 minutes. eh bien léegi yow am sa attaquant yi du ñu dugg surface de réparation yow nga bëgg a dugal nga ne ma doo ma dugalal Endrick wala Garcia. non defal ndànk ma gis nga match bu ci ne day am contexte match ci moom. da ngay Treize gagné non, sa waay nag dem fi yàgg de Treize. sa waay sa contact bi du dem de. loolu wala ka nangul de. match yàgg ñetti de la résultat Liga bi de. parce que match moom ñetti ñu résultat jeexee noonu. Granados ak Yaddu. waaw te ñu ko rek jàll parce que bu dul lool fii la ñuy fanaan quoi Real Madrid. non non mais yow jàmbaar même bu ñu koy même bu ñu koy bu ñu koy xaaral grand même bu ñu koy jàllante comme ay xoola ay mag nañu nun ñëpp bu ñu koy jàllale rek mën ngaa indi beneen sujet noti fekki la sans problème. mais Yaddu xam nga mbir mi lan la maanaam dañoo bëgg a def épisode bi ci benn temps quoi donc temps bi xam nga temps bi day xaw a jàll te duñ ko bàyyi xel. loolu la quoi ok mais am na solo quoi analyse yi moom jaar na yoon xam naa beneen yoon incha allah dinañ gën a yaatal léegi vite fait ma ñëw ci résultats yi rek après ñu daal di jàll ci Premier League bi incha allah donc Elche contre Real Sociedad 1-1 la mujjee Girona contre Deportivo Alaves 1-0 pour Girona Sevilla contre Osasuna 1-0 pour Sevilla Real Madrid aussi gars yi bàyyiwoon ko xel mais temps bi gagné 3-1 la gagné contre Levante donc Espanyol de Barça contre Villarreal aussi 2-0 pour Villarreal Athletic Bilbao Bilbao contre Real Oviedo 1-0 pour Athletic Bilbao donc Real Madrid moo nii la Real Vallecano Mallorca moo dóor 1-0 Getafe donc kii di Valencia moo joué contre Betis daal di égaliser 1-1 donc Barça moo jeexal lii di journée 10e contre Celta Vigo gagné par 4-2 xam naa ñu jàll directement ci Premier League bi donc xam naa dañuy ñëw ci big match bi amoon entre Man City ak Liverpool donc CJ bismillah boo su mënee def si benn kii gaa rek vite fait incha allah. ah bon match bi moom saa yi match niveau match bi gars yi ñëpp doon xaar quoi ci lii di Premier League bi te saa yi fii moom pour man moom wax nañu lu bëri ci championnat bi nu mu nar a demee quoi ci résultat bi ak façon ni mu fa demee tamit style maanaam 3-0 net man 3-0 boo xamante ni Man City mun naa ni presque musul risqué quoi à part benn occasion ak benn bii bu ñu annulé mais maanaam ñoo tenir en main match bi yëpp moom début ba fin ñoom ñoo doon dicté quoi te sooy xool genre Liverpool nag ndeysaan Liverpool de door Real Madrid foog ñu ñëw ci nekk quoi diggante yoo demaguñ fenn door ñu équipe quoi ndax man Real Madrid bii ma gis moom des na lu bëri donc saa ñëw indi fi niveau kii di Doku quel Doku Doku moom temps yi moom lii moo ko dese woon quoi ndax moom début saison mi ngi performé di duut maanaam di lu ko neex lay def comme benn Sterling jamonoy kii Liverpool lay def nii yenn saa yi nii lii moo ko dese woon ay bii c'est que moom xam nañ ko moom ay passe moo ko gënal di def passe décisif wala ñëw du def noonu passe bal bi mais su commencé di dugal ak quel bii nag genre bii yii ni tamit saa yi Man City bii moom gisuma lu ko mën a téye de Haaland bii nga xamante ni kenn mënu ko arrêté démb mu ñëw raté benn penalty Arsenal mënul tee Man City. waaw yow ba ma waa yow nga naan ma Arsenal lu mu def seen match kii Emirates lu mu def Emirates Stadium rek kay saa yi ba ma nga naan ma Arsenal. Arsenal lu mu def loo bëgg a wax foofu. seen match bi passé City Arsenal City. entraîneur bee ñu jaay dernière minute kenn du def changement yooyu. Maodo saa yi match boobu moom da kaa waroon fexe gagné quoi bi nekk foofu di défendre yi kenn xamul donc mooy loolu. yii moom da lay leer ne équipe bii nii su demee Etihad
su la fekkee Etihad di leen defal bagage moom City bii ma gis kii di cher ki tamit nekk ci Foden nekk ci moom tamit te imagine nga am quel banc xoolal banc bi ñu yor rek saa yi ay Sevilla mooy dugg deuxième mi-temps ay Marmoush mi nga xamante ni c'est vrai moom nekk gu ci mais bien sûr mooy ko li ma doon wax ci Alvarez rek comment ngay am benn xaalan nga xamante ni robot la doo mën a di performer quoi saa yi doo mën a dugg doo mën di performer moo joué ci à kaw. part doo mën a jouer ci kawam mais seen baa bi ay Reinders démo imagine toi nga permettre di bàyyi Reinders ci baa bi Reinders ak début saison bi mu def quoi saa yi ay Stones c'est ça équipe bii nii moom man de gëm naa ne na jël kii bi championnat bi moom ak benn doon teg ci benn Donnarumma xamante ni daaw rek moo jël Ligue des Champions bi te mun naa ni su nekkul sax meilleur gardien au monde mais bokk na ci top 5 sûrement. am na solo grand dos bu fekkee am na loo ci bëgg a yokk rek man moom bëggoon naa nga ñëw ma ci match Arsenal bi après incha allah. waaw seetaan naa match démb match kii bi Liverpool City bi wax dëgg yàlla mais doole yamul ba pare maanaam City bi ma xamoon daaw ak bi ma xam ren wax dëgg yàlla City bi moo ngi ñëwaat de ak effectif bi mu yor ni def ay recrues daaw yu baax def ay Marmoush xam nga Nico Gonzalez xam nga renforcer bu baax a baax mooy commencé waat di retrouver wu waat quoi te daaw gis nga ko soriwul ci tableau bi mais góorgóorlu nga ba mooy loolu quoi ñëw deuxième xaw ma troisième comprendre nga wax bi te période bi wax dëgg yàlla ñoo ngi amélioré bu baax ci côté jeu démb li ma seetaan ci côté jeu match bi yëpp ñoo dicté match bi yëpp ba mu jeex wax dëgg yàlla ñoo dicté match bi yëpp ba mu jeex man démb Liverpool moom xàmmeewu ma ko sincèrement parler xàmmeewu ma Liverpool maa ngi naan man ñii moom kon ñii City da leen nar a dóor 3-0 nii rek xam nga après deuxième mi-temps bi ñu ñëw ay Savinho ñëw ay Marmoush ñëw wax dëgg yàlla def ngan di match très grand match très exceptionnel dooku tamit ñëw def match boo xam ni wax dëgg yàlla match de taf football bu jaar yoon xam nga mooy loolu ñu gagné Liverpool avec la manière gagné ko nag gagné boo xam ne amul contestation amul dara te Donnarumma def prestation bu am solo sincèrement parler def prestation bu am solo man de nii de bu ko continuer su ko continuer de wax dëgg yàlla Arsenal la jiitu de waaye yaakaaruma ni dina jël championnat bi ci kawam quoi parce que effectif am doy na te am na ay joueurs quoi sincèrement parler Guardiola kay laay bañ moom bu dem ba ci biir di def yooyu muy def di luxus ak yooyu il est trop fort aay na trop mais dafa bëgg luxus loolay problème am dafa bëgg affaire création mais am na xam-xam loolu ñëpp a ko nangu te révolutionnaire football def na indi na touche am ci football loolu ñëpp nangul nañ ko mais daal loolu laay bañ mu dem ba ci biir commencé luxus wala parce que Bernardo Silva bi ma gis ak Nico Gonzalez wax dëgg yàlla paire bi ma gis nice ak défense am bi ak central bi ñëpp a ngi rapport présent ñoom ñëpp xóodoon a ngi ci mais seen waaw mais Nico Gonzalez Bernardo Silva bi nga wax yow bëgg nga muy bàyyi Reinders ci mi ngay teg ci baa mi quoi Reinders ak début saison bi mu def voilà xam nga maanaam tey des fois xam nga maanaam ça dépend ci li ñuy joxe entraînement ak performance yi comprendre nga ak équipe bi ngay footballal quoi parce que am na joueurs yoo xam ne ils sont bons offensivement mais am na joueurs yoo xam ne par exemple bu fekkee comme dañuy perte pour défendre maanaam en matière de défense wala en cadre défensif maanaam ils sont moyens quoi xam naa nag loolu tax muy jiital Bernardo Silva ak Nico Gonzalez quoi man loolu laa gis mais Tidiane Gueye moom baax na sincèrement parler baax na comme ci teg moom du ma ne lu tax tegul fii quoi mais ñëpp a baax dëgg yàlla voilà. léegi bëggoon naa nga ñëwal ma ci Arsenal aussi Arsenal mi nga xam ne dafa mujjee niil contre Sunderland ñoom noonu lañ gisee
pense que ne dinañ jël championnat bi dinañ jël titre bi ou pas te aussi lan mooy seen problème lan moo tax à chaque fois seen saison ni muy démarré day baax mais bu néew ba ci biir duñ mujjee jël trophée bi lan nga foog ni mooy problème bi. man Arsenal Ligue des champions bi daaw la ma gën a bett daaw bi mu dooree bi mu éliminé Real Madrid vous vous rappelez. bien Bien sûr sûr. voilà mu éliminé Declan Real Rice. mu ñëw éliminé Real Madrid ba ñëpp naan Arsenal mu ñëw Paris dóor ko dóor yomb aller retour génne ko ci compétition bi am Arsenal man dañ maa jaaxal quoi xawma ay man daal jour man équipe bu Arsenal laa mënul comprendre chaque année moom ak Liverpool ak Manchester City maanaam bu ñuy départandoo dañuy course yaa ngi seetlu bu baax li ma lay wax mais maanaam day dem ba benn moment comme ni nga wax nii ñoom ñu bàyyeeku bu ko defee City bàyyi leen fa wala Liverpool chaque année nag championnat. chaque année même histoire. ah. chaque année même histoire lay nekk. mooy répété wu chaque année gisoo daaw début bi noonu la demee woon ba am sama benn copain naan ma ren de bu Arsenal jëlul championnat bi ma jënd ci moom ma ne ko du ko jël de nii laa ko waxee ma ne ko du ko wër na yàlla man chaque année man loolu ma gën a jaaxal mais nag Arteta de wax dëgg yàlla lu ma 2 saisons ou 3 saisons moo fa moo ngi produire jeu moo ngi defar mais daal man sincèrement parler man Arsenal laa mënul comprendre quoi man mënuma koo comprendre sincèrement parler daaw nag amoon nañ ay problème ci côté attaque amoon nañ ay blessure Gabriel Jesus nu ñu koy xamante Kai Havertz xam nga mooy ak ñu bari quoi mais ren moom defe naa seen blessure yi xanaa Guillaume Keres mi blessé woon fan bi passé quoi. mais loolu waroon nekk lay non loolu man dama koy contre ci football man ci boppam damay contre loolu ci football parce que yow boo opté ba maanaam tey jour boo soxla ñu jëndal la te depuis daaw ay jour bi mel di ñëw na fi ay jour indi na fi ay jour kon normalement da nga war a defaraat équipe bi da nga ko war a defaraat mu gën a baax kon. maanaam équipe bi warul moyen daa war a gën a baax mais man Arsenal laa comprendre ci boppam équipe bu dollar la quoi man loolu ma gën a jaaxal chaque année da ngay am espoir ci Arsenal ne ren de dina war a mën a jël championnat wala qualifier Ligue des champions wala jël Ligue des champions mu passé à côté quoi sincèrement parlant. première question pour yow année bii mën nañ jël trophée wala trophée majeur. ban bii. année bi waaw ak effectif junior. xanaa Premier League mais Ligue des champions yaakaaruma ko. Premier League mën nañ ci jongante mais Ligue des champions je pense pas quoi sincèrement. parce que équipe yi ma gis moom ren ay Bayern na am na équipe yoo xam ne ren moom pour ñu gagner leen du yomb quoi sincèrement parler. mais match bu neex baa ngi nii nag match bi yow match daa ko ci Premier League bi. comme nga seetaan match bu neex a ngi nii match au niveau temps am na benn remarque bu ma def temps yi Amorim vraiment li mu doon jéem a insister du ma ne bàyyi na ko tellement carrément de mais temps yi dafay def loo xamante ni si maanaam mën nañu wax ne mi ngi koy indi résultat parce que da ngay gis ne insister wul ci lu mu laan def mais en même temps dafay def li nga xamante ne si dina ko provoquer ay action yi muy créé di ngay gis ne aussi attaquant yi léegi ñoo ngi commencé dugal ku ci mel ni Mbemo à chaque fois mooy dugal bii yi ñoo ngi xaar Cunha ñoo ngi xaar kii di Sesco Amad Diallo aussi des fois mu dugal mais en terme de créer jeu maanaam bu fekkee dañuy xool équipe yi nga xam ne ñoo fi daak créer jeu ci Premier League Manchester United bu première deuxième place la nekk mais à chaque fois da ngay gis ni seen joueurs yi dañuy rater occasion yi dul jeex mais contre Spurs franchement match bu jaar yoon lañ def donc da ngay gis ne en terme de jeu sur le plan tactique waa ji premier mi-temps bi soog la def kii di coach Spurs bi parce que da ngay gis ne premier mi-temps bi saa da ko raté carrément deuxième mi-temps bi nag ci la Thomas Frank defaroo ñëwaat def quelques changements après ci lañ amee lii di égalisation jéem a dugal deuxième bi finalement mujj nañoo am deuxième bi ma ne 2-1 gars yi foogoon ni match bi jeex na mais dernière minute yi da ngay gis ne United léegi dafay indi réaction dafay indi bëgg-bëgg dafay indi li nga xam ne mooy
caractère jusqu'à dernière minute yi 4 match yi mujj yi man loolu laa gën a seetlu donc ñu gis corner Delict ñëw dugal gars yi égaliser 2-2 mais United bii ma gis moom pour man mi ngi progresser de xaw ma yéen franchement man gëm naa ne United moom saison bii moom bu saison bi jeexee top 4 dina ko jël quoi vraiment. mais bul ne gars yi bul ne gars yi dañoo yaakaar ni jeex na de bu ne Richarlison moo foog ni match bi jeex na. saa yu sport non mais moom kenn lay apprendre leçon bi moom saa yi xanaa bi moom moo war a nekk dernière fois muy dindi simi maillot mi quoi te soo leen seetlu Pape Matar Sarr mu ngi ko doon jéem a kii sauver sax de. waaw. def na lu naroon a simi kii non mais kii daa deex rek. non mais Man United si yow li nga wax am na solo de te man sax bon 4e wala 5e quoi ndax saa yi foofu serré na de course pour 4e place bi dina serré moom mais ñoom lu leen ni may chance mooy le fait que benn match par semaine ñuy jouer quoi. léegi mën nañoo jàll ci yeneen résultats yi balaa may ñëw ci tableau bi. Imagine-toi 4e ba 12e ils sont tous à 4 points. Ouais, 4 points de distance. Donc c'est trop tôt pour ay résultats foofu moom quoi. en tout cas Villa bi big moo doon xas. temps yi mi ngi waaw ñëwaat ne na doole. ak benn ngandi maamu kii Emi Martinez ak Morgan Rogers temps yi dafa renouveler contrat am parce que moom booy xool dernier temps yi doonu toon performer peut-être dafa bëggoon a changer équipe mais finalement mujj naa renouveler. non léegi daa feex kay léegi. non ça se voit ni muy joué nii da ngay gis ne xel mi free na quoi. donc Villa moo door Bournemouth 4-0. Brentford aussi non Brentford moom kenn xalaatul woon ne dinañ def saison bi ni mel vraiment ñoom it gagné nañ seen match. Brighton moom dafa mujjee niil contre Crystal Palace. Nottingham Forest Sunrise gañewaat na donc 3-1 contre Leeds. mi ngi noonu daal mais classement bi nga doon wax noonu tableau bi bon dañuy gis ne li ko dalee première place Arsenal moo rawee 26 points City topp ci ak 22 points après Chelsea 20 points Sunderland aussi surprise la 19 Spurs ak Aston Villa 18 points foofu daal la mbir mi toll actuellement. Everton aussi. Everton temps yi moom ñoo ngi ci forme bu extraordinaire équipe bi ñoom CJ bi gars yi dañu doon xas rek daaw mais cette saison moom gars yi indi nañ beneen xar kanam ñoo nekk. Everton bu yaboo ren ñu góorgóorlu de jéem a def dara jéem a am dara. mais mën nañ dem ci Serie A bi. mais balaa ñuy dem ci Serie A bi doo ñëw wax ci suñu waa ji Ghana. non Idrissa Gana Gueye moom daanaka répétition la ñuy def rek man moom. waaw loolu tamit am na de. moom laay waxaat grand dos bu fekkee am nga loo mën a wax ci suñu légende bi Idrissa Gana Gueye vraiment gëm naa ne exemple la ci xale yi nga xamante ne si ñoo nekk suñu avenir ëllëg moom ak Sadio Mané exemple lañ ko à l'âge de 38 ans nga nekk Premier League di performer lii loolu moom c'est pas donné à tout le monde. ouais c'est vrai léegi gis nga sport gis nga football daa nekk discipline boo xam ni il fallait nga serein ci li ngay def quoi sérieux te gis nga ñoom ñi dañoo sérieux quoi muy Sadio Mané di Kalidou Koulibaly di Idrissa Gana Gueye dañoo sérieux ci li ñuy def quoi sincèrement parler moo leen indi fii ñu nekk nii quoi sincèrement en dehors de terrain maanaam doo leen dégg ci lenn te sport boo bëggee longévité am hygiène de vie wala longévité ci sport da ngay sérieux ci li ngay def serein ci li ngay def quoi te gàcce ngaalaama Idrissa Gana Gueye comme li nga wax ni maanaam tey maanaam dootoo maanaam amoo gàcce wala amoo rusoo koo présenté kenn
maanaam yóbbu nañu drapeau Sénégal muy Sadio Mané muy Koulibaly muy Idrissa Gana Gueye fu partout dans le monde ñoo ngi représenté ay ambassadeurs lañ ba pare ay royukaay lañ comme li nga xam ni ci xale yi soog a débuté football comme professionnel comme bëgg a def carrière bu baax wala dara boo leen royee rek sincèrement parler di nga dem fu sori quoi ñu jàll Série A quoi. waa Serie A xam naa damay ñëw ci résultat yi vite fait après ñu waxtaanee ñetti match yi nga xam ne moo ci gënoon a ëpp solo donc Pisa moo dóor Cremonese 1-0 comme moo mujjee nil contre Cagliari Lecce moom it beneen match nil encore contre Verona match nil moom dafa bëri woon Juve contre Torino derby Torino bi 0-0 Parma contre Milan 2-2 encore donc Atalanta Torino Atalanta Sassuolo performance extraordinaire 0-3 mujj nañoo dàkk coach Atalanta bi sax Bologna Napoli si dàkk nañ ko jël nañ Paladino lañ jël Bologna moo dóor Napoli 2-0 Genoa ak Fiorentina ñaari équipe yoo xamante ni si taay ci ay tolof lañ nekk donc kenn ka ñëwul ci ñoom ñaar 2-2 la mujjee Roma contre Udinese 2-0 ak Inter Lazio 2-0 ñaari équipe yi nga xam ni ñoo nekk en première place donc mi ngi noonu Grandos léegi xoolal match booy tànn rek nga ñëw analyser ci match yi ma lim. non ba joxal Sidi mu doxal garaaw jox ko. Sidi ñëwal jox man est-ce que duma déparé ci suuf kay saay ndax genre yow daaw ñu doon tagg kii quoi mooy skin Fiorentina bii moom daa nar a wàcc wala nu mu fa demee noonu duñ mooy skin foo ñu indiwaat ko ci kaw taawul bi de saay nu mu fa demee noonu. ñu ko doon tagg kay ren dugalagul bii di dafa mel nii Fiorentina la moo ko dal. sax comprendre quoi. doy na waar Pioli mooy problème bi xamul tax ñu indiwaat ko. nga foog Pioli mooy problème bi. gaay ban maanaam ba seen coach bi ba fa Paladino jógee dañoo waroon a indi beneen coach boo xamante ne si coach la boo xam ne dafay ambir def dara ci football mais bu fekkee da ngaa indi koo xamante ni si daanaka ci naari la jógee boo ko indee tamit moom nga indi yenn motivation bu ñu xamante dëgg. moo indi baadu loolu yow loolu nga ko gisee maanaam daan bii que jógee nga ci naari mi lekkoon na xaalis maanaam jël na xaalisam daa ñëw fii du kii quoi. retraité na du am benn motivation. dafa retraité woon. mais pourtant demagul fenn de moom pourtant. Fiorentina bi comme ni nga ko waxee daaw ci heure yi ñoo ngi doon xëccoo deuxième place. waaw lii am na lu ko waral. mais daa ñëw fekk am lu jaxasoo foofu de saay te pour defar ko dafa mel ni yombul te pourtant ñoom saay seen effectif bi bon nekkul le meilleur du Serie A mais taxu kaa bon noonu de. des nañoo feebul de man kay bett nañ. ak Genoa lii moom jàpp na. Genoa moom bon Genoa daa tàng moom xanaa Atalanta soo nee Atalanta kay mu ni waaw mais Genoa moom tànguñ moom Genoa kay saay ak Vieira boobu xamante ni saay xamul fu muy taxaw wàcc bu gaaw kay Atalanta cey ndeysaan Juric mais kan moo fi doon wax Juric daa baax. kenn waxul Juric daa baax de. moom jaaxal kay saay moom dugal fi kii dama ni ko woon soit Juric mën na logique parce que booy xool école kii la quoi école kii peut-être loolu lañ bëgg a topp kenn wax ko Juric daa baax. non Juric kay mi Atalanta kay mi dispiace quoi ñoo yàqal seen bopp de ñoom kay waroon nañ weesu bu yàgg fu ñu toll nii quoi. mais imagine toi Sassuolo bi nga xam ne moo jóge deuxième division ñëw fekk la sa kër door na 3-0. c'est honte mais Sassuolo mi kii de kii di Sassuolo ak koomu yëpp ñuy rajaxe kii championnat bi de. un problème Grandos. mais surtout Sassuolo moom mooy kii surtout Sassuolo mooy surprise bi. mais Milan mi nga xam ne moo waroon a gagné. ma ne woon 2-0 man loolu moo ma jaaxal di man foofu laa ne Milan dóorul Napoli dóorul ma ni mais kii fii moom kenn bëggul nekk première wala nu mu fa demee noonu. ndax sooy xool match yi di ñëw
Rome tamit narul dóor suñ jugee ci kii noonu la fa demee xawma nag Inter mais Inter Milan la am. Inter Milan lay Milan la am am. te yéen xam ngeen bu baax derby moom te Juve am Atalanta. ren moom xanaa di ngeen fexe di gagné benn match contre seen derby yi quoi xanaa ren moom saa yi ni ngeen fexe am dara. yow saa lijjantil sa bopp laa la yëgal. xanaa ren xanaa déwén yow doo lijjanti. yow madre cinq match daaw zéro victoire. en parlant de derby sax yéen seen derby bi nan la mujjee. waaw suñu derby bi 0-0 yaa ngi wax mel ni dañoo perte quoi 0-0 saa yi ba te ñoo dominer match bi yëpp ñoom benn occasion lañ am ci match bi bu mu tëj benn occasion lañ am ngay nekk fii di wecc saa yi di wax bu dul jeex. yow championnat bi Juve moo ko nar a jël de est-ce que xam nga lool. yow li wax ni reetaan sérieux man sama dëgg laa nekk xam nga lu tax ma wax lool ndax man su ma la koy wax moom saa yi fu leer laa ngay teg dama lay ñëw leeral la tamit. non dégguma li nga wax ne dama ni championnat bi Juve moo koy jël tey la kan signé ko le 10 laa la ko wax le 10 novembre signé ko dañuy après ñu demaat VAR xam nga lu tax ma wax lool. saa yi ñun ñuy ci période boo xamante ni saa yi kenn du comprendre saa yi 2 victoires ci dernier 2 mois yi su ma juumul xooluma sax bu baax ndax du ma leen suivre noonu waaw 2 victoires ñaata point la ñu Inter rawee ñaata point damay laajte di yow équipe bi nga classement bi ni mais classement bi ñaata point la ñu rawee moom la ko mais yow équipe bi nga jël exemple waroo ko jël comme exemple équipe boobu 3 défaites la am Inter 3 défaites la am ba saison bi commencé ba léegi waaw mais loolu ba ci lan yow boobu ba léegi ñaari équipe xawma ñetti équipe non ñaari équipe yu baax nga fi dajeegul ñaari équipe sëñ bi yu tene sax laa war a wax yu tene ñaari équipe nga fi dajeegul yu baax ñun nag ci suñ période bu bon bii GNM fi ak Villarreal GNM fi ak Atalanta GNM fi ak Lazio saa yi nii nooy neex yi ñoo ñu desee saa yu tene man loolu laa wax de ay équipe yu tene kon comme yow rek yow déjà goo fi benn équipe bu baax yow yenn saa yi. Juve mooy jël championnat pour man da nga ñëw argumenté ma lu ma mën a dégg nga ñëw naa ma non yow. yow yenn saa yi nii su Juve commencé doxal ñun ñett match rek leen soxla ñu ñëw tegale ñett match tegaloo gagné ñooy gars yi commencé am confiance ci ñooy commencé gis David commencé dugal ak ñi kii di Open daal commencé def performer xoolal rek yow gisagoo dara sax yow. ñun dañu si dem di nga gis man saa man lépp lu may wax saa daa am fu ma koy teg. yow est-ce que gis nga. yow est-ce que gis nga Inter jan équipe la war a dajee novembre décembre bii. yow décembre surtout. man kay damaa xamul yow ba ma. yow n'est-ce pas yaa ma joxoon délai ni ma nañ ñëwaat fii. bu dal bi wax ji yow yaa ko fi indi de man daal wax ji début saison xanaa ci été bi waaw mun naa comprendre soo ne été bi waaw mais début saison moom waxuma dara yow yaa may sosol di ma wax li ma wax. non man waxal big waaye man saison bi yow moom été bi waxal big waaye yow daal soo laalee si sama équipe bi kay xam nga laal nga ma of course dama lay tontu. mais sa équipe bay tokaar lañ équipe boo xam ni yow. yow loolu nga gis loolu nga foog. loolu nga foog yow xaaral ba dóor fi équipe bu jara wax équipe à part Rome. Lazio équipe quoi. à part Rome. Lazio tene na rek tene na. waaw moo ñu dóor keroog waaw dëgg la moo ñu dóor keroog mais Lazio tene na rek yow Rome ak Napoli te Napoli moo la dóor ak Juve. ñetti équipe yii yu baax nga fi dajee depuis début saison ñetti équipe yii nga fi dajee ngeen nekk fii di wax bu bëri ñetti équipe te ñaar yi dañ laa dóor kenn ki yaa dóor kese yow dajee goo fi benn équipe bi non franchement li ngay wax nii man waxuma ko man fi mu nekk nii jamono yi toll
classement bi laa xool gis Inter première place su ma xoolee bon Champions League pour Inter les da première. demagul fenn championnat bi daa demagul ah fenn waaw amul novembre benn problème le 10 novembre maanaam ngi nekk fii di wax. li gars yi foogoon amul parce que Inter jamono yi ñu toll nii lépp changé maanaam Inter léegi. dara Inter année bii changé la yor effectif daaw amutoon effectif daaw fi ngeen doon naan Inter daa am effectif man leen Inter amul effectif remplaçant yi Inter am saa yoon duggee ci biir terrain bi duñ def dara. ah kon ren leen am effectif kon. Mais bien sûr que oui. ah yow kon ay suuf yow si ay suuf si chaque ay boni nga kii quoi. nga teg Boni Esposito ak boni. Zielinski Carlos Augusto. Zielinski moom waaw Zielinski moom mi ngi ci moom waaw. moom naa la ko nangul. Andy Diouf ñëwagul Luis Enrique ñëwagul. donc défense bi nag noo gisee seen défense bi. non défense bi man je pense que ni mix bu ñu yor c'est intéressant parce que même kii bu ni muy gérer nii bëgg naa ko trop parce que kii bu fi mu nekk nii moom ni muy doxalee moom dafay ñëw pressé la ca kaw donc da lay bàyyil espace donc espace boobu mu lay bàyyil bu fekkee dafay jouer contre une équipe boo xamante ni si dafay attaquant bu gaaw bu vif dafay teg benn bisek bu fekkee dafay équipe boo xamante ni si moom lay attaquer Inter war a wàcc baromètre bi war a wàcc dafay indi acteur bi. donc loolu c'est logique hein et je pense que ni janvier tamit dinañ ñëw jënd beneen joueur indi beneen défenseur parce que tamit loolu moo si waree mais Akanji moom si leer de Akanji moom top Akanji moom musuma foog ne bu ñëwee Inter lii lay gérer. mais démb naroon na leen kii rey de. démb na benn passe bu mu def noonu saa yi ci digg bi noonu. football ak erreur ñoo ànd mais Fat du mënuma wax ba fàtte sama waa ji top 3 latéral gauche parce que mënuma wax numéro 1 au monde parce que jamono ñu toll nii Nuno Mendes du moroomu gars yi. mais sañoo ko sax wax saa yi. non mais deuxième place Di Marco deuxième place bi mooy borom. deuxième bi ko teg léegi deuxième. yow xam ngeen daaw période bii yaa ko doon teg ci kaw période bii. décembre yaa ko doon teg ci kaw première. non mais période boobu Di Marco xoolutoon Nuno Mendes mais Nuno Mendes. waaw nañ ca dem. wala. ñu dem ba ci fin saison bi nag lu nekk nga jàkk ko. baax na nañ ca dem. mais actuellement nii moom à l'heure actuelle moom. forme actuelle moom moo fay numéro 2 loolu moo amul sax ma dem te ñëw. mais bu loolu jeexee moom Bologna Napoli match la boo xam ne man bettuma Napoli moom ñoo ngi doon gagné mais formé wu moom yow Napoli bi saison bi commencé ba léegi tegul dara lu leer ci table bi lu leer nañ laa la wax. man maa doon loolu moom d'accord naa mais 3-0. ah mais saa Bologne mooy loolu de Bologne équipe la bi joué de te Conte maanaam fii la nekk di jooy rek Conte moom fi mu ne nii talul lu dul bàyyi équipe bi fi mu nekk nii. lu bàyyi dégg nga ma naan 3-2-0. donc mooy loolu daal Bologna moo jël 4e place donc équipe la boo xam ne néewul la 4e place par hasard donc mi ngi noonu mais Napoli bii ma gis moom man waxoon naa ko début saison bi góob ne dinañ jël championnat góob ne dinañ sori Ligue des Champions parce que Conte moo fi créé buggan coo am fa lu ñu war a. non noonu lay def moom su bëggee bàyyi kay noonu lay def moom kay bàyyi na bu yàgg gars yi ñoo xamul rek. pare na ci moom pare na ci moom. je pense que ak Roma aussi Roma war nañ leen a. delloo njukkal. waaw war nañ leen a marqué quoi. Gasperini moom franchement coach la boo xam ne gars yi joxuñ ko valeur am ci ni ma ko gisee man Italie respecté wuñ ko Italie ñoom résultat rek la ñuy lijjanti mais en terme de jeu Gasperini number 1 la quoi Italie ba mu daj du seen morom Gasperini maanaam boo ko joxee équipe boo xamante ni si yow na fa ay joueurs nekk ñëppay performé tuddal Celik tuddal Gosens tuddal Zappacosta noo mënti tudd kooku da lay performé loo Gasperini daanaanu football la moo taxit moog Roma actuellement ñoo nekk première place mu nekk loo xamante ni si vraiment boo ko laajoon fan si Roma ba saison ba commencé da naan la noo mënul nekk Roma gis nañ année mujj yi tolof yi newoon ci la Ranieri ñëwee yéegalaat niveau bi mais franchement Roma newutoon ci forme boo xamante ni si mën ngaa wax ni mën na jël première place bu ndawalee commencement saison donc mi ngi noonu quoi mi ngi def lu extraordinaire te gëm naa ne aussi bu saison bu jeexee dina jox ay émotion lii di fan si Roma yi quoi ngàcc nga laama Gasperini.
ah man de gëm man te sooy xool Dopvik sax kii yow performé gul de te man gëm naa ni kenn entre Dopvik wala Ferguson suñ jugee ci blessure yi moom saa yi dinañ gis te boobaa ci lay gën a metti ci gars yi rek. équipe bi di dawal te attaquant yi newaguñ ci imagine toi. waaw surtout loolu. non saa kii beneen niveau la. naanaan la moom naanaan la de. yéen kii ngeen soxla woon kii ngeen waroon a jël Juve bu jëloon kii Gasperini xanaa. mais Juve non Gasperini daa réew soxluñ ko. mënuñoo def ak ñoom. non waaw loolu affaire bi loolu la de ñaar ñu réew mënuñoo defante. wala été bi Juve dafa kool Gasperini ni ko wax ñu lan moo tax nga war a ñëw Juve Gasperini ni leen man yéen a ma woo de di loolu laay wax de kii daa réew kii moom dañ koy bàyyi ci genre équipe bii rek. mais équipe bu mag baa ngi nii équipe bu gën a nekk en forme en ci àdduna sax laa wax. waaw mi ngi noonu. dañoo mujjee égaliser seen match bi contre Union Berlin. mi ngi noonu daal amaguñ defet. dernière minute la kenn égalisé 93e minute mais mi ngi noonu peut-être li ñu fournir contre Paris Saint-Germain en Champions League xaw na see joué donc mi ngi noonu daal mais li gën a am solo mooy am nañu benn point donc mi ngi noonu bu fekkee am nga lay wax ci match Bayern mi. non man kay mënu ma cee wax lu bëri à part bii Luis Diaz bi quel bii Luis Diaz moom say niveau waaye munoo di ma dugal bii après ngay ratay jàkkaarloo quoi. face à face loolu moom say war na ko xoolaat quoi. mais Jackson mu fa demee noonu temps yi ay 3 minutes 4 minutes lañ koy may quoi mu fa demee noonu. même Boulaye Dia man kay suñu attaquant yi bu nañ ñëw béykat bi mooy loolu de Boulaye Dia. non Boulaye Dia moom waalu rek. Boulaye Dia moom saa yi nañ wax dëgg mais moom mérité wul sax ñi koy woo équipe nationale jamono ji saa imagine depuis août la attaquant depuis août la gëj a dugal. ci équipe bu mel ni Lazio. waaw septembre novembre octobre décembre saa yi ci tool nii moom yenn saa yi nii mérité wul sax ci kii te soo moytuwul te su continuer nii moom saa yi na doon ñëw kànd. bu fekkee méritocratie la ñuy dawal de moom warul ñëw. wax dëgg. bu laay démb laa koy seetaan contre Inter xoolal acteur bi mi nga xam ne paala màggal la boo xam ne xamul fu muy taxaw bu laay mënul contrôler bal passe. non Jackson waxi nopp live moo mënti leen dama koy tudd Jackson Boulaye Dia Serif Ndiaye ñett ñi joxaguñ ma dara te kaan baa ngi ñëw. waaw au moins sax Habib Diallo mi performé mi def dara taay. kooku dinañ ñëw ci moom incha allah mais temps yi. yow génn ci li nga nekk nga ama temps yi. mais Dortmund dafa mujjee égaliser. Dortmund gañewul matcham donc classement baa ngi nii vite fait. Bayern moo nekk en première place ak 28 points. gëm naa ni moom championnat bi moom janvier mu jeex malheureusement championnat bi boo xam ne moom la yàlla xam doy na. donc Ligue 1 bi gis nañu match Paris Saint-Germain contre Olympique Lyonnais match la boo xamante ni si aussi dernière minute yi la Paris ñëwee dugal bii de victoire match bu bari polémique comme d'habitude Paris moom Montréalu France ñoom moom ñoo man ba pare gars yi leen dimbali doo comprendre. mais gars ñu naan saa su nekk mais est-ce que chaque week-end la ndax man à part match démb bi moom man gisuma feneen fu leen jàppalee de. gisuma beneen match bu leen jàppalee de. man de lenn moom seetlu naa ko lenn xam naa ko beral nañ leen loxo de parce que am na yoo xamante ne si bu fekkoon équipe adverse bi la que ça n'importe quelle équipe duñ ko siffler de maanaam loolu moom saa yi dama yaakaar ne alxelaay fi mooy nekk ci suuf di kii gaay parce que lii moom saa yi mooy loolu quoi déjà Paris aay na Paris maanaam ba Paris rek mën na jël Ligue 1. gaay ñu leen soxlu ñu koy jàppale kay.
soxlawul ay ndimbal yu ndaw ndawaan nii quand même nañu wax ci dëgg. moom gars yi suñ ko rawoon sax ay Marseille suñ ko rawoon sax garaawul fi ak janvier mu dabi ci leen. En tout cas daal noonu la demee moom Paris moom mujjee gagné corner mais tamit Olympique Lyonnais waruñoo nangu joueur bi gën a gàtt ci terrain bi. quand même man ma gisee bii bi loolu laa njëkk a wax saa yow joueur bu gën a gàtt João Neves. ba bàyyi ko libre noonu muy mëkk. am na yoo xamante ni si moom boo am na bii yoo xam ne boo ko encaissé moom defar rek nga mérito. xanaa. boo demee tamit joué nañ match bi yëpp mais bu fekkee nii nga nelawee moom ci dernière minute yi moom saa yi da nga yembal affaire yi PSG quoi nañu waxante dëgg. non match bi seetaan naa ci tuuti mais Paris moo kii de moo dominé kay ñoom kay ay contre rek lañ fa nekkee woon. Lyon ay contre kase ñaari bii yëpp sooy xool ñi kii moo ñaxate moo passe long passe kay ñoo dugal même deuxième bii bi même chose défense lañ daal sànni dem ci Maitland Nice mu dugal nga nim bii aussi ah. Nice waaw lob. waaw Marseille bi nga doon tudd sànq équipe bu Sana bi moo dóor 3-0 Brest moom newuñ ci dara. seen équipe seen kii yëpp lañ jaay kat ñuy def seen joueur yu baax yëpp ñu ci mën. Aubameyang aussi toog na benn un mois sans dugal retrouvé waat na biom Angel Gomes moo dugal ci coup franc. Marseille de mi ngi noonu moom équipe la boo xam ne moom saay effectif bi année bi am nañ ko de bu dee effectif seen banc bi moom saay am nañ fa ay joueurs yu intéressant n'est-ce pas donc gëm naa ni war nañoo mën a metti championnat bi kii di Paris Saint-Germain normalement après nag on verra parce que saison bi daa gudd mais Champions League bi moom déjà affaire yi moom mën nañ wax ni féete na boor parce que contre Atalanta bu ñu amoon nii sax nga ni waa mais défaite boobu moom saay gëm naa ni boo moytul moo leen di génne en Ligue des Champions donc bien boo ñu focus ci Ligue 1 bi parce que Ligue 1 moom année bii moom saay gëm naa ni daal am nañu équipe bu ko mën a jël parce que équipe yi ndaw ndawaan yi saa yu may gis bu ñuy jouer contre équipe yi ndaw ndawaan dañuy ñëw performer xam nga jouer seen match aussi dugal ay bii parce que li ñuy créer occasion noonu la ñuy dugal ay bii donc pourquoi pas nu ñëw jël championnat bi aussi. moo gën ci ñoom de teel a génn ci Ligue des Champions comme focus ci Ligue 1 bi kay. waaw affaire yi noonu la mënoo def de lépp da ngay benn. voilà boo jëlee Ligue 1 bi saison bi déwén nga ñëw focus ci Champions League bi. yow gañe trophée majeur donc mi ngi noonu boo ñëwee defarwaat gars yi duñ la yàkkamti mais boo ñëwee perte fii foofu la gars yi ñuy commencé créer boucan et tout après nag problème yi démarré mi ngi noonu mais Metz tamit temps yi Metz depuis ba Habib Diallo ñëwee musique bi changé na parce que Metz gis nañ saison ba oui Metz match mi mujj yi saa yi ñoo ngi performé de 14e place lañ jël xoolal 14e place lañ jël nii actuellement ci équipe boo xam ne yow moo loolu Habib Diallo ba mu ñëwee yaag bi ngeen ne fi naan non dugg na fii génn na fii Sénégal. mais loolu am di. loolu la fa nekkee woon di saa yi. au début yow munoo ñëw rek naan di ngay ci saa si bëgg a jël lépp kay saa yi affaire yi par nànk-nànk la. en tout cas Habib Diallo moom niveau bii mu nekk bu ko continuer Pape Thiaw. xaw ma koy bàyyi de mais Habib Diallo nañu topp quoi parce que Habib bu amee occasion ñaari occasion benn bi da koy dugal par force Habib joueur la boo xam ne il est expérimenté joueur la boo xam ne dafa miin camp yi joueur la boo xam ne aussi gis nañ ne depuis ba mu ñëwee Metz mi ngi performer mi ngi dugal mi ngi créer occasion donc joueur la boo xam ne jot naa jouer CAN joueur la boo xam ne su ma juumul CAN bi nga ñëwoon newoon na ci effectif bi non. mi ngi fa woon. donc mi ngi noonu moo dugaloon na sax gandim bi kay mooy paasu Sadio Mané moom presque ci wetu kii bi xaw ma ban fàtte naa ban match la woon de est-ce que nekk woon kii dugaloon na daal. vétéran la de moom kay moom nañu topp quoi mi ngi noonu mais classement Ligue 1 baa ngi noonu vite fait Paris 27 points la amagul donc moo rawee Marseille ak Lens ñaari points donc saison bi demagul fenn
ñaari équipe bi mën nañ defagul dara Lens aussi tamit ñoo ngi def performance yu jéggi dayoo Malang Sarr aussi war nañ kaa mën a woore wala gisoo loolu. waaw nañu ba léegi gis nañ fi benn Nobel Mendy doyuñ ko dara saa am nañ fi ay défenseurs yu tàng yoo gën a tàng fuuf say Mamadou Sarr waaw Mamadou Sarr quand même waaw yooyu Malang Sarr say na xaar France rek non Malang yow continuer rek am na ni muy demee Pape Thiaw woo la nekkati rek dina baax waaye ko muy espérer quoi mais Strasbourg nag performance Strasbourg nag saa liñ ci wax ak seen capitaine bi Maïga ñëwaat avec le fou ak seen argentin bi day dugal rek non ñoom say seen équipe bi dafa mën a noonu si tere sa borom nga ni kii la Strasbourg équipe bu Chelsea la moom Chelsea bu baax bu mu am Chelsea ñëw jël ko moo tax français doon nañ kaas quoi moyen jàll nee nañ mooy loolu quoi ànduñu ci politique bi parce que ñoom amuñ ci avantage seen équipe mënul développer évidemment yow booy yi rek ay booy yu intéressant la ñor mais ku ci kii rek Chelsea jël la ci pet du mujjee fenn xanaa Emeka mi nii keroog gaay yi ñu ko doon kaasal naan warul nekk capitaine bi bien mais digg saison bi yow sa bopp fi net non yow de football de wuyu noonu football de léegi mooy loolu xaalis rek la yow kay sa bopp rek donc 5 championnat yaa ngi noonu xam naa nu ñëw ci U17 yi booy yi moom booy yi ñoo am niveau am na ñoo xam ne moom bëgguma leen tudd léegi am na ñoo xam ne moom saa yi moom déception lañ ma jox quoi mais ñii moom saa yi war nañ leen delloo njukkal quoi parce que ñoo ngi def parcours bu extraordinaire donc yéen ngi fàttaliku amoon na fi benn compétition africain bu ñu amoon defe naa Coupe d'Afrique la xale ndaw yi U17 donc plus ou moins effectif bii la woon même coach donc coach boo xam ni bon dafay teg bal bi joué mu nekk li nga xam ni gëm naa ni moo gën a yenu maanaa parce que boo yoree ay xale da nga leen a war a bàyyi ñu exprimer wu football seen football bañ leen tënk ci ay tactique wala ay mbir yoo xamante ni si saay au niveau la donc da ngay gis ne équipe la boo xamante ni si danañ créer occasion mais du dugal mais coupe du monde bii buñ ci ñëwee vraiment contre Croatie seetaan naa match boobu gis naa ne gars yi ñoo def lépp Croatie gars yi taxaw di xaar rek lañ fa newee woon mus ñoo am bii malheureusement contre Costa Rica jotuma am occasion seetaan ko mais ñoo ñëw gagné 1-0 mais contre Émirats Arabes Unis 5-0 yoo xamante ne si amul coow lu bari 5-0 boo xamante ne si maanaam performance la boo xamante ne si maanaam Sénégal moo def lépp commencement ba fin donc ràññee nañ ci ay joueurs yu bari yoo xamante ni si saa li ñuy football romb na seen âge ku ci mel ni gardien bi Vincent Gomes ak suñu capitaine bi Cissé mi nga xam ne moo jot a dugal li di penalty bi ñaari Mendy yi aussi franchement ay joueurs lañ yoo xamante ni si gëm naa ni am nañu avenir ci football bi numéro 10 bi Alwali Camara joueur extraordinaire moom it quel joueur kooku gauche extraordinaire la ak Bakary Sonko kooku defe naa ne li ko dese pour mu nekk attaquant niveau bariwul de bu liggéeyee gëm boppam non mën na am équipe de mën na am dara ci football parce que physique baa ngi fi taille baa ngi fi gabarit baa ngi fi lépp a ngi fi lu ko dese moom sax nuroo nag attaquant boo xamante ni soxla nañ ko équipe nationale sax ci boppam soxla nañ ko moom jëmb ji la yor jëmb attaquant vrai attaquant la yor mi ngi noonu de gëm naa daal li ko dese bariwul parce que xale la et que voilà mi ngi noonu liñ gisagul moom xel doy na quoi mais gars yi moom na leen félicité quoi man dama leen di encourager rek ci ñu continuer ci tànk yi nga xam ne moom lañ commencé buñ jéem a focaliser ci yeneen mbir parce que affaire yi moom nii la quoi résultat yi moom dafay ñëw naturellement jërul ñëw ne fii di jéem a def leneen ak leneen non non tànk yi ñu commencé nañ ko continuer et que gëm naa ne buñ ko continuer aussi mën nañoo dem en finale sans problème si 16e de finale nañ ko jouer sans pression 8e de finale tegu ci quart de finale yi demi finale yi finale boo ñëwee moom
sànni tâche la loo am jël mi ngi noonu donc man moom franchement liñ jot a def nii rek man jot naa ci am satisfaction daal donc bu fi amoon sax neex Sénégal moom tànk yi la war a teg. non warul yam fii nag warul yam non fii wax man la doylu ma de waxin la wax xam naa ko mais lii nii doylu ma ci de maanaam boy moom war nañ ñëw bëggal quoi war nañ continuer ñu bëggal ndax 3 match ñaata si bi zéro bi encaissé quoi xaaral ma leeral la xam nga laa bëgg man maanaam tey jii U17 yi ni ñu ko amee ñu am U19 U21 U23 dañoo am coach boo xam ni en équipe A dafay teg bal di jouer ñun dañoo war a commencer imposer loolu suñu bopp commencer ko ci xale yi nga xam ne buñ yéegee en équipe A duñu am problème man gëm naa ni loolu mooy suñu objectif coupe yi sax buñ ko amee wala ñàkk a am amul benn problème mais gëm naa ni defar équipe bi ëllëg moo gën a ëpp solo fuuf te gëm naa ni gars yi ci tànk yooyu leen nekk parce que ñii ñoo réew Sénégal ëllëg donc foofu laa waxee quoi. non man moom d'accord naa ci li ngay wax na ndax lii sax bëggoon naa ko wax sànq bi ñu doon wax ci Nobel Mendy mais bëggoon ñu yàgg foofu quoi ndax équipe bii nii ñu bëri ñu ngi koy kaas te man tamit depuis daaw maa ngi ko doon wax war nañ Sénégal war nañ mën a am benn U19 U23 surtout U23 moom man U23 boobu moo ëpp solo ndax déjà di nga ci mën a woo ay boy yii nii ñoo te doo nekk foofu di xëccantoo ak yenn nation yi bu dee ay binationaux la bu dee nag am na ay boy yu tàng nekk ci suñ ligue sénégalais bi ci yu formé ñëpp ñu formé Sénégal ak ñoom seen yoo xamante ni soo leen di woo ci benn U23 yenn catégorie yu ndaw yi ñoom ci la ñuy gën a tàmm tanière bi ni muy doxee ak ambiance bi quoi loolu moom yàgg nañ ko di kaas yàgg nañ ko di wax te duñ bàyyi de ba keroog ñu gis fi benn U23 tamit ndax ñun am nañ ay boy yu tàng ay boy yu dëgër yoo xamante ni ñoom am nañ sax niveau kii première équipe A mais malheureusement équipe A 27 joueurs rek lañ fi mën a woo 27 joueurs rek lañ mën a woo donc ñeneen ñi dañuy xaar seen moment donc suñu amee benn de U23 moom saa di woo gars yi loolu tamit ñu ci am dara de chaque trêve ngay am ay amical wala ñoom seen kay ñu ci am lu bëri mais boy nag déjà waaw kon ni nga ko waxee de gàcce ngalaama moom mais liggéey bi des na de foo affaire bi moom foo ñu dem jëli ko ndax niveau bii ma gis moom saa yi ñeewuñu kenn de ay Angleterre yi Maroc di nappe naa day dóor ay 16-0 kenn xamul ay Argentine yii nii saa yi ñeewuñu kenn yi moom war nañ mën a divertir first of all maanaam enjoy seen jeu bi enjoy am ak expérience bi aussi mais lii tamit war nañ ko mën a jëli quoi. am naa ci confiance de bi ñu ko jëlee tamit c'est pas méchant. donc su ma jugee ci booy yi xam naa dañuy ñëw ci suñu. loolu moom naa la ko bàyyi rek kay saa rek. damay ñëw si résultat rek une minute kay ñu tëj. donc Ligue 2 sénégalaise yi ngi nii SMI moo yor. Thiès di Ligue 2 la. yaa ngi àdd yéen a yem. c'est réew de. Kaffrine moo door kii di Saloum 2-1. Amitié ak Galawaar ñoo niil 1-1 Bambey ak Jambour match bi moo jeexee 1-0 pour Bambey donc mi ngi noonu Teranga FC moo gën a lii di 3-1 Oslo aussi dafa niil matcham Douane ak Ñaari Tali 1-0 pour Ñaari Tali Jamono Fatick ak Jambaar FC match la boo xam ne 0-0 la mujjee xam naa nu ñëw ci Ligue 1 sénégalaise ligue bi nga xam ni vraiment man noonu xam naa ne moom am naa ay remarques yu ma si def déjà parce que ligue la boo xam ni vraiment gars yi war nañoo xoolaat seen bopp quoi match samedi yi laa doon seetaan parce que man match yi léegi damay toog di ko seetaan comme que léegi pay-per-view amatul heureusement parce que bu fekkee lii la ñuy football gars yi defoon ko pay-per-view non gars yi vraiment ñi defoon pay-per-view mën na leen jël tëj leen parce que lii non mais lii ba am produit bi baaxagul gars yi bëgg koo jaay
football dara baaxul ci. maanaam Guédiawaye laa doon seetaan contre US Gorée je te jure Sunday League moo ëpp niveau. sport man seetaanu nga de man day leer de man amul niveau championnat bi amul niveau kii moo ñëw ren naan bëgg seetaan bëgg kii mu ngi cee wax moom mun ma cee wax lu bëri moom. non championnat Sénégal bi waaw war nañ kaa mën a seetaan sport xam nga parce que suñu produit la war nañoo mën a ñëw ñun ñëpp ñu def ci dara nga xam ni aussi dina àgg comme yeneen championnat africain yi mais franchement gars yi am nañ liggéey de parce que man lii ma gisagum man juge gu ma de man damaa def ay remarque rek ñëw di wax juge gu ma parce que teel na maa ngi soo commencé mais ñaari journée doogul xaw ma ñett mais match samedi yi surtout non man dama découragé Pikine contre ASEL xawoon na tane Guédiawaye contre US Gorée bilaay am tot gaay non man dama la match yi ba saaga ma ne lii am na lu ci loose quoi parce que lii c'est pas du tout normal maanaam ligue sénégalaise professionnelle football mën nañoo ñëw 5 passes yu teglante mënuñ ko def. loolu c'est pas normal ñaa ngi soog a seetlu 3 passes yu teglante 3 passes yu teglante mënuñ ko def US Gorée Guédiawaye finalement US Gorée moo gagné 1-0 mais match dimanche yi xawoon na tane Génération Foot seetaan naa leen contre Stade de Mbour foofu xawoon na am niveau foofu gis naa fa bal bi xam nga gars di passantoo bal bi et tout am na fa ay boy yu intéressant aussi boy yu nga doon tudd sànq suñu championnat bi am na ci ay boy yu intéressant ay xale yu ndaw yoo xam ni vraiment war nañ leen a mën a may occasion ñu gën a mën a am visibilité bu ñu amoon ay U19 U23 comme ni ñu ko waxee sànq donc Génération Foot moo perte 2-0 contre Stade de Mbour Wally daan Sonacos moo ko dóor 2-1 AS Cambérène Dakar Sacré-Cœur dañoo mujjee égaliser 0-0 donc US Ouakam Jaraaf xam naa foofu laay mujjee. xamoon naa ni foofu ngay mujjee gay seetaan nga ko. mais mu ñëw rek kii di Linguère ak Teungueth FC Linguère ak Teungueth FC Teungueth FC moom am na ay joueurs yu intéressant xam naa après dinaa si ñëw incha allah joueurs yoo xamante ne si gëm naa ni da ciy baax aussi ñu def ci quelques découvertes joueurs yu intéressant ngi foofu donc Teungueth moom mujjee door 2-1 Aslem de Dakar contre Casa Sport 1-1 match boobu laa gën a seetaan ci laa gënoon a focaliser wu donc jotu moon am occasion seetaan AS Jaraaf contre Ouakam carrément tellement li ma ci am bariwul mais Aslem de Dakar la taxoon ma seetaan ko dañ fa am benn boy bu tudd Ibrahima John boy bi il a 18 ans su mu juumul boy bu intéressant la gars yi defoon nañ vidéo ci moom sax boo leen duggee ci page Ligue sénégalaise football bi di ngeen ko gis boy la boo xamante ni si am na technicité am na rapidité profil à la Mbappé mooy joueur am sax boy gën a tax ma dem seetaan match Aslem bi mais match Jaraaf bi moom la ma fa gis moo ma neexul quoi jotuma ko seetaan non kay neexul kenn kay loolu. mais balance bi moom saa loolu moom saa jaaduwul quoi même pas 2 journées déjà lii di am. quand même gars indi nañ comment dire fédération bees mooy soo ko toog donc franchement parler lii ñu gis moom saa ñaaw na quoi ci suñu championnat gars yi dañ gën a jël mesure xam nga gën a def li nga xamante ni si saa dina tax stade bi gën a am sécurité et tout. fans yi moom comme que bëgg ñoo nekk ay nit gars yi il faut que ñu indi leen ay mesures yu strict tegal leen lu metti parce que comme que ñu mel nii lañ ko sekkal moom faa ñu ñoo indi ay mesures yu sadik yoo xamante ni si da lay leer ni ñoom dinañ am benn place quoi mais liñ gis nii moom gis nañ fédération bi génn leen def nañ ci communiqué et tout et que j'espère que dañ ko régler ci situation bi gën a baaxee ci suñu kii bi quoi incha allah ci suñu ligue bi mais mi ngi noonu genre yi moom ay amaan kase saay doyul de saa yi moom saa yi yaa war a indi kulu naay kay saa yi defal leen bagage. non fédération bi moom saa yi ñëw ñu pour caaxaan ñii moom am naa yaakaar ci ñoom gëm naa ni dinañ jëlee football bi yóbbu ko fa sori mais am nañ liggéey bu dul jeex parce que acteur principal yi laa la wax ñi nga xam ni soi-disant footballeur ñi nga xam ni soi-disant coach ñooñu moom ñu bari war nañ leen a mën a téye xool ba xam ñii am nañu licence wala déet parce que lii ma gis moom non am na ñoo xam ne ay coach lañ ne lii ma gis lii jaaduwul football année 60 laa gis football année 60 football nga xam ne léegi médecin yi nag après instant néew fi bu fi instant néew laa gën a mën a wax mais comme xanaa mooy loolu
non mais championnat yi day rey ba tas saa yii de xaw ma kenn de man de maa doon jéem de daaw kon li nga doon wax nii début bi 3 match laa ci am kay pare ci lii les championnat man kay jaar laa buntu mu jaar den wë mais saa man dama am jot bi lu mu la wax kay leer na naa ñi kay saa bon xam naa nu tëjee ko foofu rek da beneen yoon incha allah te moom nii la demee moo loolu xaaral ma yégal kii sport 2S jaajëfal ko non tey kay gars yi ñëwuñu quoi mais grawul sport mes xam naa suba incha allah tam ñu dooraal beneen kay wax ci équipe nationale bi mais yow xaw ma woon ne da ngay tëj de damaa def demande rek ngay tombé ngay tàggatoo quoi. non dañuy enregistré audio bi quoi moo tax mais ñoo ngi fi de moo tax ma yégal la t'inquiète. ah ok non garaawul comme da nga doon kii kay am problème xam naa ba beneen rek. mais gis naa nga wax sa IPTV bi moo tax ma gën laa yégal sax. ah IP dama koy jaay IP TV xaw ma nag yéen nag ndax di ngeen ko faral utiliser ou pas quoi. man yor naa sama clé opéré. IP moom ay kii la rek application yoo xamante ni da ngay am chaîne yu bëri quoi. da ngay am chaîne yi waaw. après dina mat 20 000 chaîne yooyu nga am canal yi Bein Sport chaîne arabe yi. maanaam yow kii yëpp ligue yëpp di nga ko mën a seetaan quoi ay Série A Premier League France Belgique yëpp ngay mën a xool quoi. ah loolu très dina la arrangé de saa yi bu ngeen seetaan match ligue yi tamit. non man kay sama côté kay am naa ay kii am naa ay. man affaire championnat bi moo taxoon sax ma kii sax li ngeen doon wax si championnat bi tamit c'est pas motivant pour di ko seetaan quoi juste que. weekend bi nii bon déjà championnat yeneen yi day daw y a la Premier League y a la Ligue 1 y a Ligue espagnole bi bon d'habitude yow da ngay bëgg a suivre joueurs Sénégal yi seen prestation yi si seen club yi en même temps y a la Ligue 1 sénégalaise mais Ligue 1 bi des fois koy seetaan nii sa waay c'est pas motivant quoi franchement déjà comme li nga wax noonu niveau de jeu bi day des waaw niveau de jeu bi day des ñaar kii bi pelouse bi du demee noonu image yi tamit sawaay c'est pas maanaam daal du la motiver noonu quoi pour nga concentré wu benn 90 minutes loolu la quoi. dafa leer de. après am na quelques exceptions nag am na équipe yoo xam ne dañuy jouer gis naa jotagul naa gis Génération Foot Casa Sport aussi on peut dire. mais équipe yu bari boo leen seetaan da ngay découragé ko amul lenn lu ñuy proposé ci foot te football léegi dafa nekk loo xam ni maanaam pour nga jot ci comment dire pour nga jot ci affaire yi maanaam jafeetul comme avant yow boo nee ma ay années 70 80 60 sax nga ne waaw mais léegi maanaam yow loo bëgg ci football da nga koy am soi-disant coach yow nga nekk coach mënoo proposé dara mënoo proposé dara loolu c'est pas normal coach yi est-ce que am na licence aussi man je me pose la question. man dama naan lii man boo ma joxoon équipe laa la wax de man sax man dinaa fexe ba gars yi def 5 passes yu teglantoo gars yi pour nga am 5 passes yu teglantoo c'est tout à fait un problème. attaquant yi aussi jamais ñu dóor attaquant yi jamais ñu. boo am na nag ku si doon wax benn jour ku ma si doon waxal coach Malick Blende mu ngi si doon wax benn jour quoi c'est-à-dire que nee na moom maanaam le niveau du championnat sénégalais bon loolu am na si part de responsabilité quoi le niveau des entraîneurs il faut que aussi maanaam entraîneurs yi ñu gën a yokk seeni diplôme comme la licence A boobu moom bu mu am noonu nee na Sénégal ñi ko fi am bëriwul donc il va falloir que au niveau des entraîneurs aussi ñu mën a di yokk seeni qualité pour que tey ji ñoom aussi ñu mën a apporter dara tey ji le jour yi le niveau des jours quoi maanaam il faut pour avoir des joueurs de qualité aussi il faut que nga am ay entraîneurs de qualité comprendre
donc loolu noonu tey am na si part de responsabilité quoi sur la qualité de jeu bi nga xamante ni moom la gars yi di produire en Ligue 1. ah ñoom ñooy acteur principal yi. bon moyen aussi ça parce que championnat bi aussi y a pas beaucoup de moyens quoi maanaam pour booy ñu mun leen di fay de telle sorte que bon loolu aussi mun na am impact seen performance parce que nit ki tamit bu fayeekuwul xelam dalul lekkul lu baax bon mi ngi noonu. waaw fii kay raison yi bëri na kay pour ligue bi sooy xool tamit sax meilleur buteur daaw meilleur buteur championnat bi moom jugee fi dem ay championnat Tanzanie loolu du yoon est-ce que championnat Tanzanie moo ëpp niveau championnat Sénégal. loolu lay ndur de. waaw mais non moyen xaalis bee tax kay. ñoom mun nañ fay par exemple booy benn 1 million te tey ñoom seen biir dëkk on peut pas les payer somme boobu noonu tey ji si on parvenait peut-être à tenir yenn booy tey suñu équipe yi nii championnat yi mun nañ dem au niveau de la Ligue des champions africaine wala coupe CAF ñu def ay résultats mais le fait que ñun mënuñu téye benn jour même Guinée bu soxlaa jour bi day dem parce que foofu salaire am moo yëpp donc loolu dañuy am problème pour téye déjà booy yi si biir championnat bi loolu c'est un problème talent bu am si championnat bi benn saison ñaari saison day quitter pour dem beneen championnat donc loolu yëpp mi ngi si quoi loolu nag pour loolu dañ il faut que nag xaalis am booy mun a fayeeku booy boo si fay 1 million 500 du jugem si yenn dëkk africain il va rester dans le pays jouer ko. c'est ça. mais sport man gëm naa ne moom coach Malick lu mu wax moo ci gën a ëpp solo parce que foofu lañ war a gën a mën a liggéey coach yi moom saa ay war nañ xoolaat seen niveau quoi parce que ñoom football actuel na foofu la nekk ah maanaam coach yi seen loxo da ciy feeñ bu ñu waxantee dëgg football léegi néewatul football boo xamante ni si da ngay ñëw teg sa classement toog di xaar joueurs yi nga xamante ni si dañoo am qualité pour ñu génne la ci situation yi non non gars yi léegi dinañ ñëw tegal la bloc défensif léegi loolu noo koy dindee bu fekkee newoo coach yow mooy loolu daanaka da ngay ñëw rek toog di xaar benn occasion nii benn je ne sais pas pour nga mën a am bii te loolu lay nduru sax donc coach Malick man dama koy siiwur mais li muy wax noonu franchement boo ko xoolee ba ci biir day leen ni lii même bu fekkee mbir yi sax xamoo ni muy demee mais boo ko gisee ak say bët rek day leen li muy wax dëgg la franchement foofu moom. waaw mais moom il avait dit que bon loolu noonu maanaam rôle DTN parce que moom moo yor la formation des entraîneurs comprendre donc ñoom ñoo war a tey ji fexe ba former des entraîneurs yi nga xamante ni de qualité la ñuy doon pour que tey ji loolu mën a répercuté wu tey ji sur notre championnat. c'est vrai hein. bon xam naa ne amalee ko foofu rek. mais sama gars yi yéen bàyyi ma bañ leen tardé comme da ngeen doon tëj. non maa leen di jaajëfal xam naa. waaw ñun kay ñoo war a jaajëfal kay. kontaan nañu ba beneen incha allah. incha allah merci waay. Hey woman, woman.